soo bëggee di jot ci vidéo yu am njariñ yi bàyyikoo fii ci da ngay bës fii ñu bind s'abonner soo noppee nga bës kolos bi nga daldi activer bi ci kaw mooy tax benn njariñ du la raw. bañ tabaxee jàkk ca quartier ba mu rafet lool kenn ku ci nekk sol dara yore dokk ne maa koy jiite coow la bari ñu ne d'accord mais nag ku ko war a jiite jigéen ñee lay tànn fekkoon ne njiit yëpp jigéen leen tànn xëccoo njiit jeex ci lépp nag kuñ taxawal ca minbar ba rek ba nga commencé xadarte ko rek léegi-léegi ñaari jigéen fekk la fa mbaa ñett jippo nga wàcc def nañ ko ba jant bi so mënuñoo am ilimaan benn soxna nag benn góor gu màgget parce que am na juróom-ñetti fukki at def fa lu ëpp 30 minutes kenn mënu koo wàccee sët ba daw dem ca maam ja ca kër ga ne ko hé maam moom daal suñ dëkk bi borom dara yu rëy yooyu mooy loolu mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko dëkk bi yëpp ku yéeg jigéen wàccee la ba mooy benn màgget mu ne ko nu mu tudd mu ne ko cerno abu mu ne ko cerno abu nanga mu ne ko moom la kay mu ne ko baax na jàppale ma solo su ma ko fekkee mu dee de muy jël dokk ba di soox ba yegsi ne ko mar ci abu la mu ne ko déedéet cerno abu mu ne ko mën a jay na ba jippo mu wàcc fu mu ne nii nag comme ñoom ñëpp a xem koo tànnati mën na ilimaan ñoom ñëpp a xem tànn ilimaan yomb na koo jëlee rek tegu na mooy la ma waaj a waxoon ne ma suñu ilimaan ji de day naan boole koog di tux ndax mën nañoo jiite ma ne ko yéen ña mooy jiite yéen a ngi naan ak a tux mu ne kay bëri na ñu koy def li ma ne kon mën na leen jiit bu ñëpp xemee koo jiital doy na waaye tànn foo ko fekk am ñu gën kon maanaam yonentu yàlla yuusufa jigéen ñee ko fal tey bu doon jigéen ñiy fale xëccoo ilimaan jeex fi dootoo ko déggati mukk. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné